tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Samba Tall Sarr daa ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal bokkoon ci parti politique bi ñu dippee Awalé te kii di docteur Abdourahmane Diouf di ko jiite ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di wax lu sabab dëggantaan mu daal di jébbal lettre de démission am kii di docteur Abdourahmane Diouf si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Samba Tall Sarr ne kii di docteur Abdourahmane Diouf bu amaloon bépp sortie publique te mu daal di jëm seen parti boobee ñu daal di bokk te muy parti bii di Awalé ne ñoom ñaar dañ doon déggante daal di amal akub mise en point jëmale ko ci sortie boobee docteur Abdourahmane Diouf daal di amal waaye nag ne ki di docteur Abdourahmane Diouf ginnaaw ba mu amalee sortie bi nga xam ne moom la amale woon RTS te li ni mel juróon ngandam polémique te polémique boobee lu ko sababoon moom mooy que ne docteur Abdourahmane Diouf daa waxoon que ne na son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël ay responsabilités am daal di baal ñi nga xam ne ñoo doon boom Sénégalais yi ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi ne ginnaaw ba mu amalee émission boobee ne si lañ gëj a déggante ba tey ndax ne da koo oo ngir ñu daal di àddu ngir daal di amal akub mise en point jëmale ko ci émission boobee waaye ne kii di docteur Abdourahmane Diouf nanguwu ko woon a jël ne tamit ginnaaw loolee la daal di nemmeeku que ne dañ koo daal di écarté ci instance dirigeante yépp yu daal di bokk ci parti bii di Awalé ne tamit ginnaaw loolee la kii di docteur Abdourahmane Diouf daal di yónni benn leader bu daal di bokk ci parti bii di Awalé te leader boobee lu mu ko daal di xamal moom mooy que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf da koo bëgg a daal di tabb ngir mu daal di nekk chargé de communication jëmale ko ci coalition Diomaye président bi nga xam ne actuellement Mimi Touré la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dénk nee nag dafa daal di xamal leader boobee te mu daal di bokk ci parti bi di Awalé que ne moom du mës a daal di nekk chargé de communication jëmale ko ci coalition Diomaye président waaye tamit ne daa xamaloon tamit leader boobee que ne kii di docteur Abdourahmane Diouf bu amee lu muy wax ak moom na ko daal di oo ñoom ñaar ñu daal di àddu directement comme niñ ko daan amalee bu njëkk ba waaye bu mu yónneeti kenn muy nekk akub intermédiaire seen diggante. nee na ginnaaw loolee la soog a daal di jël ndogal daal di xam que ne parti bii di Awalé principe ak yoon bu mu jëloon bu njëkk ba tàmbale na ko di ko daal di wàcc te moom du daal di xaar ba mbir moomee daal di déraper carrément muy soog a daal di génn mais li ni mel nag moom moo sabab mu daal di jébbal lettre de démission kii di docteur Abdourahmane Diouf di njiitalu parti politique boobee di Awalé. ginnaaw li ni mel kii di Aly Ndoye di ancien ministre di actuel maire bu Dakar Plateau waaye tamit daal di nekk secrétaire national à la formation permanente bu parti bi di PS moom ak kii di Serigne Mbaye Thiam di ancien ministre waaye tamit daal di nekk secrétaire national aux élections ci parti bi di PS daal di nañuy taxaw temm ngir daal di jëlee kii di Aminata Mbengue Ndiaye ci boppu parti boobee di PS si li ni mel kii di Aly Ndoye ak kii di Serigne Mbaye Thiam dañoo daal di lancé akub pétition ngir ñu daal di jëlee kii di Aminata Mbengue Ndiaye ci boppu parti politique boobee di PS ndax ñoom ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye depuis ba Tanor Dieng génnee àdduna ba mu daal di koy uutu ci boppu parti boobee di PS ñoom ne dara changé wul ci parti boobee di PS dara puusul dara paasul ñoom ne du ñuy tase seen biir du ñuy amal ay réunion duñ amal ay campagne de massification parti boobee di PS dafa daal di taxaw ci place te fas yéenewul daal di bouger ak Aminata Mbengue Ndiaye ñoom ne li ni mel moom moo sabab ñu daal di lancer ak pétition daal di wax bépp leader bu daal di bokk ci PS ngir mu daal di jël rek ay responsabilités daal di signer publiquement ci pétition boobee nag nga xam ne kii di Aly Ndoye ak kii di Serigne Mbaye Thiam daal di nañ koy lancer ay leaders yu bëri yu daal di bokk ci parti boobee di PS daal di nañ ciy signer publiquement te seen lim moo ngi toll ci 46 leaders yu daal di bokk ci parti boobee di PS te ñoom ñëpp seen sàkkuteef moom mooy que ne kii di Aminata Mbengue Ndiaye na daal di tekk ndombal tànkam daal di leen di bàyyee seen parti bii di PS. ginnaaw li ni mel kii di Thierno Bocoum te ko personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee Azir
yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye si lu mu jël ndogal daal di décentraliser fu ñu waroon a daal di féetee bésu indépendance ci réewu Sénégal daal di koy jëlee Dakar daal di koy yóbbu Thiès. si li ni mel kii di Thierno Bocoum ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye balaa mu daan jël ndogal ne day daal di jëlee fi ñu waroon a daal di féetee indépendance bi ci réewu Sénégal daal di koy jëlee Dakar yóbbu ko sa Thiès ne daa war na daal di jiital ay infrastructure ca ville Thiès ba noppi ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Thierno Cissé Doucouré nekkoon fi ancien ministre délégué chargé des collectivités territoriales ci régime Abdoulaye Wade ginnaaw bu fi Idrissa Seck nekkee woon premier ministre ne kookee bindaloon na waa ville Thiès benn plan boo xam ne dañ ko waroon a daal di amal ngir ville Thiès daal di mel ni comme Dakar nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daa waroon a daal di sukkandiku ci plan boobee nga xam ne Thierno Cissé Doucouré moom la daal di amalal ville Thiès mu daal di tabax infrastructure yooyee ba noppi avant muy jël ndogal di daan toxal bërëb bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di féetee bésu indépendance ci réewu Sénégal. ginnaaw li ni mel kii di Madiambal Diagne di ak personnalité publique ak politique bu kenn doon présenté ci réew mii di Sénégal doomam bii di Mohamed Diagne daal dina koy porter plainte te li ni mel war naa daal di sabab yoonu réewu France jël ndogal daal di koy extrader ñandiwaat ko ci réewu Sénégal ngir daal di ko fiy àtte si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Mohamed Diagne di doomu Madiambal Diagne ne lu sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmmu papam bii di Madiambal Diagne moom mooy que ne kookee di Madiambal Diagne dafa daal di jëfandikoo signature am waaye tamit daal di jëfandikoo ay identification personnelle am maanaam carte d'identité extrême ak yi ni mel daal di samp akub entreprise bu mu yëgul ba noppi daal di wax que ne moom mii di Mohamed Diagne moom mooy gérant wu entreprise boobee ba noppi di amal ay njuuj njaaj jëmale ko ci entreprise boobee mu daal di samp nee lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba ko enquêteurs yi convoqué woon jëmale ko ci coowal Madiambal Diagne bi ne si la daal di xam que ne entreprise bi ñu dippee SCI Pharaon daal di nay exister nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bañ ko ci tegee woon loxo daal di ko ciy placé en garde à vue ba ci mujj gi ñu daal di ko ciy may akub liberté provisoire ne ginnaaw ba li ni mel amee ba noppi woon na papaam bii di Madiambal Diagne ngir mu daal di koy expliquer lu sabab ñu muy jëfandikoo signature am ba noppi di amal ay njuuj njaaj ci réewu Sénégal waaye ne kookee di Madiambal Diagne di papaam lenn rek la ko tontu woon te moom mooy que ne mbir moomee erreur la ne li ni mel nag doyu ko te ne loolee moom moo sabab mu daal di porter plainte jëmale ko ci jëmmu papaam boobee di Madiambal Diagne si li ni mel nag sëgëm waa justice française dañoo waxoon que ne Madiambal Diagne ay cause politique moom moo sabab ñu koy toppalu ci réewu Sénégal te léegi propre doomam moom moo ko daal di porter plainte donc bu waa justice française tëddee njaaxaanaay dañoo war a daal di extrader kookee di Madiambal Diagne mu daal di ñëw ci réewu Sénégal ñu daal di jël ay daan yu méngoog ñaawteef bi mu amal daal di koy teg ci ndoddam. lii lañ leen andiloon comme actualité ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah. te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.